da ngeen di nekk di lëndëmal askan wi ci wax yoo xam ne amul bopp amul genn. La justice, elle doit être rendue. La justice a été discréditée depuis plusieurs années. loolu du lu ñuy nëbb lu Sénégal yëpp d'accord la majorité des acteurs de la justice d'accord nañ ci magistrats avocats greffiers ñëpp d'accord nañu y a un problème kon loolu du lu ñuy waxati te ñi yàq justice nitu justice loxoom mi ngi ci lenn ci nitu justice yi du ñëpp parce que gis nañ li fi xew ak comment on a instrumentalisé des magistrats ba ñëpp ñaawlu ko loolu am na fi. Et cette justice-là, il faut l'aider à se redresser. Parce que erreur bi Sénégalais yi warul def mooy jàpp ni dès lors qu'on a élu le président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars mbir mi changé na déedéet. Il y a la volonté de changer, la conduite du changement et les résultats yi ñu war a am. L'État, c'est le même État qui est là, les mêmes agents, hauts fonctionnaires, magistrats, etc. loolu c'est pas parce que changé nga président rek que loolu changé na de liggéey la boo xam ne au jour le jour lañ koy def ce qu'on appelle l'état profond il est encore là avec ses habitudes te liggéey la boo xam ne du liggéey bu yomb mais la justice am na erreur bi nit ñi di def le peuple a le droit de dire que j'attends c'est le service public de la justice. Pourquoi on peut mettre la pression sur le président, sur le premier ministre, sur l'Assemblée? Et le peuple au nom duquel la justice est rendue n'a pas le droit de dire mais j'ai un problème ci sama justice nu muy doxee. Au nom de quoi? On dit le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Le temps de la justice est le temps des hommes parce que la justice est rendue au nom des hommes. Et en matière de justice, il y a un principe qui est important, la célérité. La justice doit être rendue avec célérité. Ça, c'est un principe fondamental du droit. Mën nañ ci poursuivre sax des magistrats lorsque par leur négligence dossiers yi dafa nekk ba peut-être sax génn ci dugg ci délai de prescription yi. On peut poursuivre disciplinairement des magistrats. Tey bi ñu jóg ñëwee gars yi def inventaire laaj leen dans les cabinets d'instruction ñaata dossiers lañ fa fekk des milliers de dossiers qui dorment là-bas depuis longtemps. On peut trouver des justifications, peut-être amuñu suffisamment d'effectifs, peut-être les conditions de travail, mais en tout cas de cause, la justice doit être rendue avec célérité parce que le citoyen doit pouvoir connaître son sort rapidement et la société doit pouvoir être édifiée sur le sort du citoyen. Est-ce que yoon la ñu ne nit jàpp nañ ko pour une banalité mu def 10 ans ñu ne mi ngi instruction? Est-ce que vous voudriez être dans cette situation vous? Kon yéen opposition da ngeen di ut fu ngeen di langaamu da ngeen amatul argument nee nga que actuellement dañuy dal ci kaw nit ñi gis nga la liberté d'expression constitution moo consacré la liberté d'expression est-ce que xam nga ban article moo ko wax ci constitution bi ak lan la wax je suis sûr que xamoo ko liroo ko l'article 10 de la constitution dafa ne chacun a le droit d'exprimer et de diffuser librement ses opinions par la parole, la plume, l'image, la marche pacifique, pourvu que l'exercice de ces droits ne porte atteinte ni à l'honneur, ni à la considération d'autrui, ni à l'ordre public. Ni à l'honneur. Parce que ce qui se passe actuellement, cette opposition-là, nga xam ne ñemewuñu parce que xamante nañu ñoom ñooy dem jël ay xale yoo xam ne koo ci laaj mu ne la aw ma certificat yónni leen ci télé ne leen dem leen saaga ji pour attenter à l'honneur des gens, pour attenter à la dignité des gens, à la considération d'autrui et à l'ordre public. Et vous croyez que ça dinañ ko bàyyi muy dox au nom de la liberté? Moi, je vais vous dire une chose. Ba fi mu toll nii je ne me suis jamais intéressé à ces questions. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko la. Je n'ai jamais fait arrêter quelqu'un. Le ministre de la Justice est là. Je n'ai jamais dégg naa même ñi ñu jàpp ci affaire dossier xaalis ak nangam ñu ne Sonko la. C'est pas moi. Damay xëy di gisandoo ci presse bi ñëpp ni jàpp nañ diw. Mais sur ces questions-là, je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui, j'assume parce que man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa. À partir s'il vous plaît. Parce que ce pays duñ ko seetaan te gis nga
ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cas nañ ko régler rapidement mu des nag xanaa yéen opposants yi ponkal opposants yi nekk seen kër yor seeni milliards di joxe di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen xanaa dañu génn ñeme léegi bis bu ñu effacer ñoo ñëpp ils prendront leur courage pour sortir et on les attend parce que nag yéen a ngi ñuy woo ci terrain bu ñu xam ñun terrain bu ñu mën ñoo leen ciy xaar. Ensuite, vous citez le cas d'un journaliste. Des journalistes qui reprennent soi-disant des articles. Est-ce que vous savez ce que la loi a dit? Vous êtes journaliste. Le responsable principal, c'est le rédacteur en chef ou le directeur de publication? C'est lui le premier responsable. Tu prends un article, tu dis, policiers, nous voulons gagner, nous voulons gagner. Dama joxe benn misal, dañ leen fi gagner parce que on veut aller prendre des rebelles du FDC remplacer leen. Ngeen ne loolu dañ ko bàyyi mu jàll. Merci beaucoup. Honorable Ousmane Diop, vous avez la parole. A'oudhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre et toute la délégation gouvernementale, chers collègues honorables députés, Monsieur le Premier ministre, les réponses que vous venez d'apporter me permettent d'aborder directement le thème que j'ai eu à préparer concernant cette rencontre qui nous réunit aujourd'hui. Le citoyen sénégalais. Le citoyen sénégalais réclame le plein respect des libertés publiques. Et cette exigence démocratique ne doit en effet souffrir d'aucune entrave dans le respect des lois et règlements. Toutefois, des dérives sont quotidiennement notées dans l'exercice de ces droits, plus singulièrement dans le contexte de la prolifération incontrôlable des réseaux sociaux. Monsieur le Premier ministre, est-ce que dañ koy bàyyi muy wéy tout en garantissant l'exercice de ces libertés publiques? Quels sont les garde-fous d'ordre légal et réglementaire que le gouvernement compte dresser pour garantir l'ordre public au sens large du terme? Le gouvernement envisage-t-il d'intégrer la conscientisation aux valeurs de citoyenneté dans ses missions de service public et en particulier dans celles confiées à la nouvelle direction générale du service civique national et du volontariat ainsi qu'au ministère chargé de l'éducation et de l'enseignement? Monsieur le ministre, question yooyu la amoon di ko laaj di leen jaajëfal. Jërëjëf. Monsieur le Premier ministre, vous avez la parole. Merci beaucoup. J'ai la chance que la question suivante me permet de terminer li ma démarré woon. Dieu fait bien les choses, hein? Parce que li ma doon wax léegi mooy réew mi dafa am opposition boo xam ne ni jàkkaarloo woon ak ñun bi ñu yoree pouvoir ci sos ci tirimal der ci wax lu ñaaw def tout pour liquider ñu. jàpp nañu noonu la ñu war a continuer tey sauf que bëri na loo xam ne ñemeetuñ ko. am na député boo xam ne fii bokk na ci ñi daw tey fii la taxaw ne Ousmane Sonko rebelle FDC am naa preuve bi duñ ko jox réew mi et cetera. est-ce que tey sañ na taxawaat wax ko? du ko ñeme. téeméeri fi tam ñëpp foofu la ñu wutee ndax man li ma daan wax bi may nekk opposition damay taxaw wax ko assumer ko mais dañuy dem fay ay nit ñii ay journalistes lañu ñii ay soi-disant chroniqueurs. ne leen dem leen di diffuser de fausses nouvelles dem leen di sos ci nit ñi. léegi wax nga affaire 300 les policiers lu ne dégg nañ ko ci policiers yi. policiers yooyu recrutement politique la woon li ci ëpp. policier boo xam ne amul benn niveau d'étude mënul bind turam ñu jël ko dugal ko ci suñu police
loolu am na ci du ma ne ñëpp la ak yeneen bi débat bi posé woo ñu xool cas yi c'est pas l'autorité politique même qui a décidé c'est leur propre hiérarchie qui a fait la proposition ne lii matalul charte police mënuñu koo bàyyi suñu biir ça nous pose problème c'est la propre hiérarchie policière qui a fait la proposition ça n'a rien de politique suñu ñëwoon fekk fi policiers yoo xam ne seeni kilifa dañ koo valider ne lii la ñu soxla it dañ leen di bàyyi ñu continuer dem ngeen bëgg a utiliser loolu en pensant que c'est un secteur sensible c'est des gens qui ont une formation qui peuvent demain se sortir manifester xeex ak alkaati yi ngeen nekk ci yooyu c'est-à-dire suba ba ngoon jot seen ñaan mooy réew mi déstabiliser wu pour ñu ne problème am na fi et vous faites feu de tout bois et vous utilisez souvent malheureusement des gens que je qualifie d'inconscients ñu ne ci plateau yi di wax par rapport à la question posée par l'honorable député dama wax sànq ni la politique pénale est définie par le pouvoir exécutif ci domaine bii maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag désormais la politique pénale c'est zéro tolérance à la matière ma wax ko ñëpp sur le fondement de la constitution de la République du Sénégal non contre Pape Djibril Fall amoo sañ-sañ xëy rek dugg ci moom dugg ci këram tudd jabaram tudd doomam saaga ko wax lu ne au nom de la politique est-ce que vous l'accepteriez-vous? Il faut mu jeex ci réew mi ce sera zéro tolérance désormais dans ce pays. Diffusion de fausses nouvelles ce sera zéro tolérance dans ce pays. Que chacun assume. On vous garantit à tout le monde la liberté d'expression et on ne vous garantit pas ce qui va suivre après ku nekk na assumer lu muy wax kenn ragalu fi opposition. La preuve, je suis le premier ministre qui vient le plus à l'Assemblée. Depuis que je suis en politique, j'ai toujours invité les gens au débat public. Fii laa daan taxaw, j'étais un député de PASTEF. Assemblée bi fees fii laay taxaw wax li may wax teg samay fait teg samay chiffres. Donc nous on n'a pas peur du débat. Mais lii ngeen bëgg a nekkee ci réew mi suñ ko bàyyee fi muy jëm du yoon. Te nag kenn ku ne na koy natt ci boppam. Le juge bi nga xam ne andil nañ ko nit kooku avouer devant le juge ni lii maa ko wax maa ko def mu soofantal ko relaxé ko ne c'est pas grave te juge boobu bu ñu ko waxoon le 10e de ça ñu ne outrage à magistrat loolu du yoon. Sénégalais yépp am droit à la même dignité à ce que leur honneur soit préservé et sauvegardé et c'est la responsabilité de l'État et du pouvoir exécutif de veiller à ça. Et celui qui publie tout le monde est libre de publier suñu ñëwoon liberté de la presse dafa mooy dañu tere nit ñi ne leen kenn dootu fi publier kenn dootu fi wax chaque jour antenne yi ubbeeku na chacun est libre de publier chacun est libre de parler mais ci la ngay wax ak la ngay jëf suñ la nee Ousmane Sonko sàcc na nga am preuve ni Ousmane Sonko sàcc na boo ko publier wul baakaar ga da nga ko war a publier mais boo amul firnde ni Ousmane Sonko sàcc na bul dem bind ne Ousmane Sonko sàcc na. Le journalisme aussi, c'est le contrôle, la vérification de l'information. Maintenant, ñi nga xam ne dañoo am organe de presse yor parti politique ba mënul am 1% nga bëgg ko transposer ci sa organe de presse ne mooy sa meetingukaay bis bu ne nga jël say nit teg ne leen wax leen kooku ce n'est plus de la presse, c'est de la politique. Il faut l'assumer. Pour ce qui est maintenant de solution yi communication mi ngi ci l'État a le devoir de garantir à tous les citoyens les libertés yi constitution bi accordé liberté d'aller et venir liberté d'association liberté d'opinion mais l'État a le devoir également de l'encadrer. Il y a un travail éducatif certes parce que li xew dernièrement suñu société te man je suis logique avec moi-même j'ai été opposant mun ngeen génne samay vidéo yu bari yu ma wax ak samay militants ne leen santuma kenn saaga ak xaste parce que loolu du suñu ADN man dama bokk fi ma bokk man ñun xamuñu saaga suñu jotee su meeku régler li ñuy régler ba pare ku nekk solaat dem sax moo ñu gën a taxaw di saaga xamuñu loolu. Et j'ai toujours dit à mes militants tere naa ku wootew ci man di wër di xaste di saaga ak ku munti doon ça on est constant avec nous-mêmes. Mais le développement de ce phénomène ces derniers temps appelle plusieurs réponses defe naa am na un volet éducatif ñu war koo démarrer nag à la base ci ndaw ñi parce que tubaab bi daf ñoo defaral ay outils jox ñu
waaye usage bi defe naa dañ ciy xaababal ñu teel a formé barki démb maa ngi doon def fii marche ak xale yi xale bi jigéen bi wax ci turu xale yi dafa insister sur la protection des enfants contre les abus sur internet tey kenn ku ne ci ñun war nga am looy tiit su dee sa doom mi ngi fréquenter internet loolu il faut ñu xool nuñ koy gérer il faut mu am communication il faut mu am éducation il faut mu am waxtaanaat suñu biir mais il faut mu am fermeté également dans la gestion de certaines dérives loolu mënul ñàkk ci mbir mi également ma dellu si waat aussi ci li ñu wax ci licenciement yi waxoon naa ci licenciement ci migration circulaire bi ñun suñu position dafa mës a leer bi may nekk opposant dem naa fii ci plage bi fekk fa nit ñi waxtaan ak ñoom ne leen kenn mënul tere kenn tukki bu ngeen amee yoon bu leer nañ am kayit yu wér kéng bëgg a tukki leen bëgg a liggéey leen loolu c'est pas un problème nit dina tukki pas parce que dafa amul mais nit mun na nekk fii nekk cadre dans une société di feeku lu baax ñaata nit a ko def jékki-jékki ne maa ngi dem Canada wala maa ngi dem fii voyager ou aller ailleurs travailler heureux c'est pas simplement parce que fi nga nekk mënoo fa am dara kon ki nga xam ne yoonam leer na mu war a mun a dem daan dooleem kenn du ko gàllankoor dañ koy bàyyi mu dem dañ koy sax encourager mu dem liggéey ñëw la ñuy bañ mooy jël désert bi wala jël géej gi di risquer ta vie te loolu on va continuer à y apporter des solutions merci beaucoup. Merci beaucoup.